salaamaaleykum ziar naa leen bu baax maa ngi nii si jàmm naka seen jàmm yaram nag tey ñu ñëw ci information yoo xam ne am na solo trop yu bëggoon ko partager ak yéen lu jëm ci Fluxy Italie 2025 bi comme ni ngeen ko xamee Fluxy Italie bi mu ngi war a doon 300 yi nga xam ne yu tegaloo yépp la war a am mooy 2023 bi ak 2024 moo war a amaat ci 2025 bii nii. waaye nag gouvernement bu Italie da cee indi ay changement ay coppite yu yees ndax dafa amoon ay failles yu ci amoon ci ñaari at yi weesu mooy bu 2023 bi ak 2024 ci failles yooyu nag moo tax bi ñu defee seen conseil des ministres ñi am changement yi ñu ci def pour loolu bañ a répété waat ñu bëgg leen a faram-fàcceel leeral leen loolu avant ñoo dugg ci Fluxy bi. bis njëkk mooy changement yi dafa am ñoo xam ne dañuy indi nit Italie ba wutaleen visa bañ agsi te duñu gis seen patron mooy pour ñi nga xam ne dañuy business rek nga xam ne xaalis moo leen yitteel te ñoom boo ñëwee duñu dem ay préfecture pour mën a def contrat yi loolu nag da cee bari trop moo tax gouvernement bi indi ay coppite ne léegi ne nit ki bala ñu ko jox visa patron bi day confirmer ne moom mi ngi koy soxla ba léegi bu confirmer ne moom mi ngi soxla employé ba pare ñi doog a confirmer visa bi kon loolu bokk na ci coppite yi am ak li jëmoon ci demande yi dafa supérieur trop ci l'offre bi ak ñi nga xamante ni dañ daan ñëw seen contrat jeex ñu war a ñibbiwaat gouvernement bi nee na léegi loolu du ko jar comme ñëw nañ fi ba pare bu fekkee seen patron da leen soxlawaat 60 jours avant seen contrat di jeex mën na leen a defaraat beneen contrat renouveler ko nga xam ne seen contrat yooyu dañ koy soppi jarut ñuy dellu seen réew di dugg si waat seen ministre bi tamit wax na ne ñoom dañ yokk seen personnel bi pour ñu gaawal seen procédure nga xam ne saytu bi ñu saytu liggéey bi dina gën a gaaw te en plus tamit am na réew yoo xam ne yaakaar naa lu mat 3 pays nar nañ leen suspendre ndax njublañ gi ñuy dugal ci Fluxy bi ñaari at yi passé mooy 2023 bi ak 2024 réew yooyu dañ leen bloqué gun pour gën a mën a saytu gën a mën a càmbar seen procédure ak li jëm ci système bi ñuy def ci defee demande yi ndax ñoom dañoo seetlu ne ñu bari gars yi bu ñu dugaloon seen demande yi système bi day saturé ndax ñiy defandoo demande dafay bari trop léegi nag kon dañ koy jéem a def ay parti par exemple ñi nga xam ne ay tourisme lañ nga xam ne été bi lañuy liggéey mooy lu jëm ci zone géej gi nga xam ne ñoom été bi dañu gën a soxla ay liggéeykat kon nag dañ naan diggante novembre diggante date ba date ñi nga xam ne ñoom ñooy liggéey ci wàllum lii ñoom la ñuy jox ñu def seen inscription ñi nga xamante ne tamit ci hiver lañ soxla nga xam ne beneen domaine lañu liggéey exemple tamit ñu jox leen ne ñoom octobre la ñuy def seen inscription nga xam ne ñoom ay parti lañ koy def pour mën a gérer seen plateforme bi nga xam ne daal tey dañuy def ne ñu nekk secteur industriel ñoom ñooy dugal tey ñu ne secteur mécanique ñoom ñooy dugal ñu ne tey ñu nekk secteur tourisme ñooy dugal ëllëg tamit ñu ne ñu nekk secteur pêche mooy dugal noonu lañ koy def ba secteur yi yëpp jeex nga xam ne système bi du mën a bloqué ak pour xat-xatloo beeg ñuy bëgg a def seen demande ñëpp te ñoom danañ ko organiser ñoo xam ne ci biir at mi kenn ku nekk danañ la mën a gérer kon problème boobu tamit ñoom résoudre nañ ko réglé nañ ko ak képp koo xam ne tamit signé nga nit contrat ba pare demoo yow signé ko yow dañ lay aj fekk 3 ans dañ lay suspendre sa tur ak fépp boo mën a dugalee nag nga xam ne dañ lay rejeté directement nga xam ne dootoo mën a dugal Fluxy fekk ñetti at kon Fluxy 2025 mi ngi noonu day commencé
balaa yàgg, te gouvernement bi tamit dina yokk yi biñ daan jël ak changement yi yu bees yi am. léegi ku ñëwati Italie ci flux bi di nga am chance bu sa lii bi jeexee nga mën ko renouveler, te bu sa contrat boobu jeexee bu la neexee bu fekkee sa patron bu njëkk bi nangu naa continuer yow nga continuer, keneen tamit bu la bëggee jël mën na laa jël. loolu problème la waxoon yoo xam ne gars yi dañ ko doon dund, waaye gouvernement bi indi na ci ay coppite. kon flux bi mi ngi noonu, incha allah day teel commencé te ci novembre bi lay commencé. képp ku ci bëgg a dugg mën ngaa teel a waajal fi mu toll nii, jéem a préparer lépp li ñu laaj ak documents yi yëpp. lépp lu ñu ci xam comme information dina ñëw fii nii leeral leen ko wax leen ko. te ñuy jéem a moytuwaale arnaque bu baax ndax chaque année da ciy am. ku gën a jéem a moytu loo ko mën a moytu nga moytu ko.